buntu bi mi ngi jëm ci tabek Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na tabek Serigne Touba akuk mën a joxeem ak mën a maye lool naari góor yu baax yam amoon ak alal yu bari yu am valeur yu ko daan dikkal amu ci lenn loo xam ne daf ko réyoon a joxe te xolamit du ko xiir ci lenn lu dul joxe ko. nee na moom daal joxe alal ngir yàlla da koo yomboon lool. nee na lim yor lépp nag da ko daan joxe ba dootu dese dara ci alali àdduna te day am bànneex lool ci def njekk bu koy joxe it da ci daan ànd ak mbégte mu rëy lool. moo tax ka ñuy wax Muhammad ibnu Mualla bam koy tàgg nee na ko iza tazza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ataata as-samxi gayril muannabi fa daaniya min maanin wa kaabin wa xaatimin wa min harimin daani wa alil muhallabi. nee na Sëriñ Tuubaa de bu jugee ba jëm ci def njekk wala mu bég ba jëm ci joxe su boobaa bu ma tuddal kenn ci ñi arab yi daan tàggee ci njàmbaaruk mën a joxe ndax sëriñ bi du ca seen morom muy Kaaba ibnu Zuhayr wala xaatimu Taa'i wala Harim ibnu Sinaan wala sax ñi ñuy wax alul muhallab. ibnul Mualla nee na ñii ñëpp daal kum ci mën a doon sëriñ Tuubaa du sa morom ci tabe. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ bi daal ak tabam dafa àggoon ba ca njobbaxtan la gën a kawe ndax ak tabam àggoon na ci jox baayam jëmmi boppam ji di ko liggéeyal saa su ne lépp lu mu am jox ko ko te booba sax de yoragul dara ci alal te arab yi kat dañuy wax naan tabe ci sa daraja moo kawe fuuf tabe ci sa alal. nee na bi mu defee lii nag nayatul ci lenn lu ko féete suuf te dara rëyul fi moom ci kuy sàkku ci moom dara wala ku koy siyaara si wala képp ku mu war a jox. nee na benn tibbub ñam sax bu ko yoree dina fexe ba joxe ko des ak yàlla. daan na joxe menn mbubb moo xam ne moom rekk la amoon mu muy waajee mbaa mu yor wenn fas rekk woo xam ne ci lay dox ay soxlaam mu àttan koo joxe ngir yàlla. ba ci téere yi nga xam ne sax ci la daan gëstoo daf ko daan fab di maye te ci la daan sukkandikoo. nee na daan na joxe sax am mbayam te fekk dencul dara ci alal lu dul loola te lii lépp nag daf ko daan def ngir yàlla rekk ak dëgërloo la nga xam ne moo nekk ca loxoy sunu borom ak dëddu lu dul sunu borom. te li nga xam ne nag moom la seytaane baaxoo ak doomu aadama mooy di ko dëgal ak ñàkk ak di ko digal ak nay. teewul Sëriñ Tuubaa moom dafa wuteeg moom ci lool lépp dëppoog yàlla sunu borom mi nga xam ne moom da koo dëgal ak njéggal lu jóge ci moom ànd ak ngëneel ndax yàlla kat ku yaatu la di ko xam lépp. mu ne loolu nag tax na yàlla musal sëriñ bi ci seytaane soreel ko ak ñàkk ak bépp ñaawteef defal ko ak njéggal ak dogu ak ngëneel lu yaatu li nga xam ne moom la ko digoon. mu ne sëriñ bi nag dafa jëloon mécceem jox ko baayam àddiya. loolu nag li Cheikh Mouhamadul Bachir di junj mooy mbind mi nga xam ne sëriñ bi daf koo dëkke woon saa su ne muy ay téere wala alxuraan te booba fekk am ñu koy téwoo ñu bari waaye sëriñ bi lum ca masaane bind lum ca amee ci alali àdduna rek daf koy jox Maam Mor Anta Sali way juram. moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir nee na loola nag lam ko mujj jural mooy yàlla da koo fayee dajaleel ko métier yépp ak borom métier ñu di ko liggéeyal lu ko soob ci ay jàkk ak i mihrab ak i jumtukaay ku ne ca ñoom di sàkk lu koy bégloo saa su ne. nee na bokk na ci tabak Sëriñ Tuubaa akuk mën a joxeem akuk mbaaxam akuk yitteem ju kawe muy képp ku ñu xam ci wilaaya wala ci xam-xam sëriñ bi dina sàkkoo xam kooka jokk ko ci na mu gën a rafetee di ko jox alal ju bari ja ko daan dikkal saa su ne tey bàyyi koo fu ne. te moom kat ni mu dëddoo woon alal jooja moo raw fuuf na Xajaaj ibnu Yuusufa dëddoo woon Tabaalata. nee na daawul denc dara ci alal wala mu di ko rënk jëme ëllëg radiyallahu taala anhu wa ardaahu anna. kon nu leeral na rek misaal mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Bachir wax ci ne ni sëriñ bi dëddoo alali àdduna ji moo raw ni Xajaaj ibnu Yuusufa dëddoo woon Tabaalata. loolu misaal la moo xam ne waxiinu arab la ndax Tabaala ab dëkk la bu nekk ci Arabie Saoudite. Xajaaj ibnu Yuusufa nag dafa demoon ngir ubbi dëkk ba waaye ba mu demee ba jub dëkk ba ci la laaj ki ko doon gide ne ko fu dëkk bi toll. ñu ne ko janj boobu ci sa kanam rek de moo dox sa digganteeg dëkk bi. Xajaaj nag daal di xeeb loola ba tax mu daal di dëpp
dëpp goo xam ne dafa dëpp ci léppam rek ak ñam àndaloon ñëpp daal di ne man daal fàllu ci dëkk boo xam ne ab jànj rek moo la koy làq loolu du ndam ci man, daal di wan ginnaaw dëkk ba dem. kon loolu bokkul ci téere bi waaye ak leeral la woon rek. Muhammadun